génne li nga yor na gaaw mais kii xanaa dafa mandi ñu nay agresseur la yu mag génne li nga yor wala ma ray la na gaaw hey dama lay jëm de doo gën nekk par gi yow. xam nga li nga nekk jigéen moo tax ma yërëm la bëgguma la jam père pare ngeen yéen wala. waa père na ngeen def yéen a ngi ci jàmm j'espère. Malik mon fils comment tu vas waa ça va père. maa ngi cool ni. Malik sañ-sañ nga de merci beaucoup père Xaali. mais c'est normal ah yéenay samay papa. yéen a ngeen xam sañse. déedéet Malik danga naan man mii sa baay damaa xam sañse Xaali fan la xamee sañse Xaali blogam bu zone bi chaque jour moom lay sol nga naan ay dafa xam sañse la ji sunu xuu ca xam ne ma la lu dee waaye noppil tais-toi Xaali xam nañu lépp ferme ta gueule ferme la ah mais père nag bàyyil jàmbur. père Xaali dafa xam sañse de gënoo ko branché. dans tes rêves Malik Xaali mi bi ñu nekk xale di doxaan sax maa ko doon may ay gel bul ma tax a wax waaye Malik ne me fais pas creuser des mbóot voilà exactement père fàttali nga ma. kër ñoom Fanta laay dem nii. xaral ma indaale ko comme ça ma profité présenté waale leen ko. yow kuy Fanta yow waa père xamoo Fanta. sama xale bi may bëgganteel. Malik ana Coca-Cola danga bàyyi Sprite yow waa mais père yow looy teg nii. noppil mu naan yow danga sañ a wax yow façon jigéen bu nekk dugal nga ko sama biir kër gi yow jinne rek nga fi indeegul jinne ah ne t'inquiète pas père kii mooy sama numéro 1. mooy sama messi. kii c'est ma future femme. Malik yow sa affaire yu ñàkki fayda yooyu nekkuma si bul ko fi indi présenté nga ma fukki gel yu bokkul la ji sulu xuu li ma jëm la Malik demal indi Fanta ok père cak-cak léegi-léegi. merci père Xaali kontaan naa ci yow de. demal sa yoon mu naan merci père Xaali xool ko muy yolosi ak testanam yu jeex yi jàppoo ko noonu del wër di taxawaal di doxaan rek mais Malick keroog seen koñ bii la ma ñaari paa bëggoon agressé. bàyyi li ngay wax ay pa. waaw ay paa kay mais dootuñu ko defati Malick li ma leen def. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you